salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Fay mu fi ak feneen ci seen rubrique Fay mu Star ñëwaat nañu ak yéen ci beneen recette gis ngeen ko tey nag beñe dugub lañ leen indil neex ci koor bay bëgg a dee waaye bala ñu leen a présenter suñu ingrédients pour suñuy beñe dugub du ñàkk nag ñu daal di leen di wan tey suñu ban star la ñu àndal ci suñu beñe dugub kooku nag elle n'est plus à présenter kooku mooy chéri américain ñu koy woowee Chacha ah Chacha noo def. waaw maa ngi nii de. mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi sant bu baax. ah alhamdulilah. naka tey. tey a ngi nii. xanaa nga ñëw rek ñu war a defar beñe dugub. waaw macha allah dinaa ci kontaan bu baax. di nga ci kontaan. waaw bëgg nga beñe dugub. yii beñe dugub ni ma ko bëggee ëpp na. mbaa di beñe dugub rek. bul ma wax lii ak vitamine bi ci nekk lépp. c'est vrai que nag bëri na ay ferñeent. ba pare suñu dugub la suñu consommé local la. waaw voilà ñun ñoo ko moom da ngay dem wallu ji ba mu baax nga ñëw daal di présenter defar sa beñe dugub bu toog. ba pare mu neex ci koor. dafa neex waaye nag xam nga am na ñu bëri ñoo xam ne beñe dugub yenn saa yi dañ ciy juum. ndax ñii dañuy sebet dugub bi def ci ceeb. ñii ne du am ceeb. doo comprendre pour léegi ñu expliquer mu gën a ban moo ci gën a kii daal. beñe dugub nag boo koy defar. dugub bi warul am ceeb. da ngay jël dugub bi sebet ba mu set rek nga weer ba mu wow nga wallu. par contre dafa war a am farine. waaye ceeb moom waru ci am. waru ci am ceeb. warul am ceeb. donc gis nga ko suñu farine de mil a ngi nii. donc du coup pour 2 mesures. da ngay am benn mesure farine. maanaam c'est-à-dire boo jëlee bool bi da nga ciy jël. ñaari mesure farine de mil. dugub daal di am benn mesure farine. noonu lañ koy tollalee. bu ko defee. nga am suukar. ku bëgg suukar bu bari mu def ku bëgg lu yem mu bàyyi. da ngay am levure chimique. am levure boulangère. lu tax parce que farine de mil dafa diis. dafa diis wax nga dëgg donc boo deful ñaari levure yi. beñe bi du jóg. ñu daal di ciy def suñu muscade. daal di koy xoos rek def ko ci. mu génne parfum ba. ñu daal di def tuuti xorom. mu génne suñu tem-tem. waaw xorom moom lu mu amul du neex. fleur d'orange moom mënul ñàkk ci biir déedéet mooy génnee goût bi. mooy génnee goût bi. boobay parfum bi maa la ko wax. daal di am fii nag suñu ndox. waaw léegi nag bu ko defee dama lay bàyyi te yaa ñuy defaral beñe bi. xaar leen nag xool leen bu baax ni ma koy defaree. ndax gis nga nag. beñe dugub. dafa baax ci ndékki. yenn saa yi nga am gan. nga daal di koy defaral beñe dugub te dafa gaaw defar bi dafa gaaw. dafa gaaw exactement. dafa gaaw sonalul kenn. waaw ba pare naqariwul mélange. déedéet naqariwul. gis nga ko bu ko defee. xam naa ni sa farine ngay boole. waaw ma boole mën naa def lépp ngay def waaw. naa def lépp. voilà bu ko defee boo boolee sa farine. mélanger ko. waaw ñaw. mélanger ko ñun ay jigéen lañu. loolu dafa leer ni ko yëngalee sax nga ñuy wan ni. ndax lii tey jii su ma yàlla defoon tey jii. yëngal bi lépp la ñu mën a wax. déedéet kenn mënul wax lépp la ñu mën a wax. dama koy def ko noonu ba beneen yoon. loolu bi rek war nañoo comprendre. ñoom comprendre nañu ndax ni ma koy defaree nii rek. sa xel day dem ci leneen. ci lu bari. am loo ko yéene. te fekk ne yoo. ma nga noonu. dina ñëw incha allahu rabbi. léegi mélangé naa ko bu ko defee nga daal di wàqi. wàqi ci ko nii digg bi voilà. def ko ñu nii daal di commencé. jeex na def suñuy ingrédients am. waaw xool nga daal di def sa levure. ma def ci lépp tamit. waaw chimique bi. natt nañ yëpp ba pare. benn cuillère à soupe la. nga daal di ciy def benn sachet levure. benn chimique. waaw mi ngi nii. gis ngeen ko. ñu daal di ciy laal tuuti xorom mën nañ ci def xaaj bi rek. jël lii de mooy saf-safal bi. jeex na fu mu amul du neex. bu ko defee nga daal di ciy def tuuti suukar. mën nga cee def xaaj bi. am na ñoo xam ne bëgg nañu suukar. waaw am ñoo xam ne bëgguñu ko baax. bëgguñu ko voilà au bon vouloir la. bu ko defee am sa muscade. saraba ngi noonu sa wet. waaw mi ngi noonu. mi ngi nii. daal di koy gratter. daal di ko ciy gratter. jëlal. man daa bëgg naa jigéen boo xamante ni bii booy. togg rek jigéen nag dafa war a xajam nag. waaw di ko def say affaire. waaw dafa war a jëlal na nga koy gratter. gis nga nag. togg li ci gën a neex nag. togg bi dafa war a civiliser. dëgg la. dañoo defe ne. defaru. góor bi kese tax nit ñi defaru. déedéet. te nag jigéen dëgg. bu nekkee ci waañam dafa war a defaru. dëgg la day bette. à tout moment mën na laa man vraiment dama bëgg jigéen bu xajam daal. mooy yoon xajam fépp.
moo lu ñëw yoon. rek du la bett. bu ko defee nga daal di pare ci sa lépp. xam nga loolu tam nga koy wax suñu mbokku jigéen ñi. xam nañ ni sax pare ngeen. waaw waaw waaye yokku cere dolli ñeex rek. waaw roof mi yàqul ngi noonu jën. yàqul jën déedéet. waaw sa àllaaji bu la fekkee ci waañ bi nii nga taxaw. gis ak ni may xoosee. ni may yëngalee. bu ñëwee rek nga tekki lii. gàttandu ko foofa toj. non man Chacha doo ma daajee. foofu deex daa bu ko di defee toj. nga daal di mélanger. waaw gis nga daal di koy kii rek. maa la ko wax. di ko mélanger nii di Gis ko nga ko. wëlbati di ko def nii. maa la ko wax. di ba lépp mélanger waaw ba wu. lépp daal di kii jaxasoo. nga daal di wàqiwaat. waaw daal di wàqiwaat. commencé def sa liquide. waaw mi ngi noonu gis nga nii xam nga naa affaire yi fu mu toll nii jaxasoo na. maa la ko wax de lépp mélangé wu. waaw lépp mélangé wu na. nga daal di wàqi. li nga waxoon ci fleur d'orange bi sànq mooy indi goût bi. waaw mooy indi goût bi. bu ko defee nga daal di ko cay def. laa mi ngi nii jeex na. mu toll nii moom. bu ma neexee def lépp bu ma neexee def ci lépp moom du ko yàq. moom du ko yàq ndax xetam moom. maa la ko wax. xetam moom amul fenn. déedéet. xetam moom amul fenn sa ndoxo fenn. ngi na le nag di soog a ñëw. waaw. def ci rek mu daal di jaxasoo. voilà. sa acceke man de dama neexoo su ko bëggee man demal ci saala mu won la femi fii waaw léegi nag mi ngi nii. xóoyal nga sa beñe ba mu normal. waaw léegi nag xam nga ni ñuy def. dañ koy bàyyi mu noppali ko tuuti. ñu daal di teg suñu dawlin. daal di commencé suñu saaf. daal di koy saaf. Mi ngi jeex na léegi dañ koy daal di filmer. waaw bu ko defee rek mu daal di mën a noppaliku bu baax a baax a baax. noonu la ñuy def. voilà kon nii rek lañ koy def. ayca. noonu la nii teg rek daal di bàyyi benn 1 heure de temps. waaw mu noppaliku. waaw mi ngi ñu noonu. ñëwaat. waaw kon nag fi mu toll nii la nga waxoon def nga ko. ñu daal di ko dañ koo bàyyi mu noppaliku. ah man li ma jaaxal mooy lu tax nga bëgg a bàyyi 1 heure de temps mu reposer. pâte bi boo ko defaree xam nga comme da nga ci def levure. boulangère. levure boulangère bi pour mu actionner. il faut que nga bàyyi ko mu noppaliku tuuti. voilà comme ça levure bi mën a def action. mën a def kii kon léegi. lu ñuy def rek mooy daal di ñëw saaf. suñu diwlin sens na. léegi ñu commencé saaf. voilà yow am kook bi ma ànd ak yow yóbbul la ko ba nee. waaw voilà. léegi dañuy def nii rek ni maam yi daan def. ni maam yi daan def. waaw buñ ko jëlee daal di koy kii. def ko nii pour mu rafet. da nga koy xëcc nii rek. xam nga ndeysaan li fi maam yi tegoon. ñun dañ koo bëgg a bàyyi monte nag. lii xoolal ni mu civilisé. dafa civilisé. xoolal lii. mais ku amul kook tamit. bu la stressé suñu loxo yi dañ koy raxas ba mu set. waaw. soo raxasee sa loxo ba mu set sooda. pourtant beñe nag loxo lañ ko gën a xamee sax. waaw xool waaw lii moo gën a gaaw sax. moo gën a gaaw man de moo ma gën a jubu sax. man nag seen gants yi ñuy def laa xamul pour lan. gants yi. bari feem ñun léegi dañoo bari feem ñun xale yi dernière génération bii. dañoo bari feem bëgg ay affaire de gants. mais nag lu ñuy bëgg gants tamit sooda. war nañ bàyyi xel ci dara. du gants yëpp mooy togg. dëgg la waaw waaw surtout parce que loolu. dafa am gants yoo xamante ni bii ci hôpital yi lañ koy utiliser. te dafa am poudre. te xam nga poudre boobu. mën na nocif pour la santé. donc lu ñuy bëgg gant ak bëgg civilisé yépp nañu xool tam lan la ñuy def suñu biir yi. di xool yan façon gant la ñuy utiliser ndax di utiliser gant boo xam poudre bi ci nekk. xamoo lan la. nga raxas sa loxo ba mu set. utiliser ko moo gën moo gën. man daal loxoo ma gënal. moo la gënal jeex na kon boog nañ dem. loxo daal moo ma gënal. ku ciy jël gant tamit. am na ay gants alimentaires. yoo xamante ni bi alimentaire kese. moo ko tax a jóg. donc ku bëgg a utiliser gant da ngay jënd gant alimentaire nga utiliser ko. waaw comme genre bi. waaw nga xamante ni bi la. voilà amul poudre amul dara. waaw gis nga. lii de moom vraiment voilà lii de moo gën a wóor. voilà ndax yenn saa yi da ngay dem jënd gant. sol ko sa loxo bi après mel ne du am poudre. te poudre boobu xamoo lan la. donc ku mënul am possibilité. jënd gant alimentaire nga jël sa loxo moo gën a. jëlal sa loxo raxas ka ak omo ak eau de javel ba mu set. nga jël sa torchon fomp ba mu wow. lépp loo xamante ni daal. mun nga koo dugal foofu. boo ko fa dugalee day tekki say jaaro. waaw surtout loolu. parce que jaaro moom munoo takk ko di ko dugal ci biir ñam. dëgg la surtout ay beñeek yooyu nga xam da nga ko ci plonger directement. dëgg la lii nga wax lu am solo la. donc hygiène moom yomb na. mais
xel rek la laaj. waaw sama mbokku jigéen yi nag déglu leen de. maa ndax tamit da ngay gis ab ko disquette yoo xamante ni ngeen baal ma nag ci disquette yi du ñëpp nag waaw du ñëpp nag am na ci ñoo xam ne daal mais gis nga sa beñe dugub ni muy gonflé. waaye looloo ma jaaxal. action wu ñaari levure yi nga boole moo koy def. d'accord ñaari levure yi ñu boole mélanger ko. moo tax mu mel nii. moo tax muy jóg ndax farine de mil dafa diis. boo deful ñaari levure yi. beñe bi ngay saaf mu ne tàpp ba pare naan dawlin bi. waaw baax na daal. bàyyi yéen a ngi ubbi seen i nopp. bàyyi leen jënd bi tey créer. ndax kaa wax la jigéen nag moo ko poojam. ci waañ la fekk baax. jeex na. ndax xam nga lan la. sañse dëgg la. dëgg la. xeesal. diw ba sa kanam leer. dëgg la waaye lépp mën togg ko dàq. ak ndax góor nag daa bëgg biiram. maa la ko wax de. góor daa bëgg biiram. jàng leen togg. jàng leen togg tey togg seen jëkkër yi. maa la ko wax de est-ce que xam nga ne kaa wax la. togg yi ñuy créé nii di nangam. am na ñoo xam ne ñu ngi ci kër yi liggéey. genn wàll yëpp nangu nañ seen jëkkër yi. ndax wax nga ñetti fan. mokkuñu kon de man dinaa gën a jàng. wuyu mokkuñu yéen nag may topp mais yéen it dinaa leen topp ndax ma gën a mën. kaay ma wax la mokkuñu de. waaw gis nga yi moo jot a ñor. waaye xoolal ni mu taaroo. ba pare nag li ma ci neex nag. naanul benn di yoon. du naan diw. nga daal di teg du tere tam nga teg ko ci papier absorbant rek. bii nga xam day aspirer excédent d'huile bi. jeex na. daal maa bëgg jigéen bu ñemee waañ. ba yéen a ngi xool. xale yaa ngi xool de jàng leen ci weeru koor lii dafa baax. dafa baax de. ba pare dafa neex. ba pare dugub dafa am solo ci yaramu nit. exactement. dugub dafa am solo ci yaramu nit. ñoo ko moom de. waaw ñoo ko moom de. nañ ko jël. àbbi wuñ ko de. ñoo ko bay de suñu réew la nekk. ñoo ko moom. ay ca ñu daal di saaf beñe yëpp daal di ñëw ak yéen ci présentation bi. waaw xoolal li soo da pare nañ suñu beñe. sa beñe dugub dafa rafet. waaye yow xoolal li xoolal ni mu taaroo. rafet na moom. ak ti jëlal. xaaral ma ñam la. ñu ubbi ko. wan internet yi ñu gis ni que ni ñor na ci biir. ñor na ci biir. te neex na. saf na suukar. muy yéen. lii de lépp la saf. xaaral ma biwaat bii wan leen. xoolal li sa fleur d'orange génn na. yaa ngi koy sentir. ak sa muscade. yaa ngi koy yëg. bu baax. na ma ko garaatee la nag. en tout cas neex na de neex na bay bëgg a dee. neex na. macha allah. mi ngi noonu. en tout cas daal kontaan naa lool ci recevoir la tey ci sama plateau. maa gën a kontaan ma di la jaajëfal bu baax a baax ci li nga ñëw jàpp ci liggéey bi. dëgg la. di la bàyyi nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi ñuy seetaan. waaw mi ngi noonu kon nag ma tàggatoo rek. waaw maa ngi lay sant. vraiment kontaan naa. ci invité bi ma invité. kontaan naa ci bu baax. beñe dugub bi nag maa ngi koy may ñëpp. waaw maa ngi koy may Maam Jaara. ndeysaan. di ko may Awa Silla. ndeysaan. Mareetu Diouf. Jeyna. ndeysaan. Jacques Biram. ndeysaan. may naa ko ñëpp ak képp koo xamante ni day safoo Chacha. mi ngi noonu. ak sama président bi nga xamante ni. ndeysaan ñu bàyyi noonu rek. ñu bàyyi noonu borom beñe dugub bi rek. maanaam daal beñe dugub neex na ci ndogu neex na ci xët. laay daxa gis nga lii bu fanaanee. lay dàq. loolu dafa leer ba nga lëmas ko ci soleil. waaw tëj ko ci siwo. dafa sa meew bu far. maa la ko bañ ko meew bi nag du tàng de. déedéet. day sedd day sedd. kon xam nga secret bi ci beñe dugub nga daal di koy def ci soleil. ba pare nëpp ko takk ko ci mbuus. bu ko defee beñe bi du wow. yàgg ngaa denc beñe dugub. gàtt naa denc beñe dugub. yow en tout cas daal Chacha kontaan naa trop ci recevoir la. di la remercier bu baax a baax nag ci teewaay bi. di remercier aussi suñu mbokk internet yi nga xamante ni bi ñoo toogoon taal seen télé di ñu seetaan ñu leen di remercier bu baax a baax. di remercier sama caméraman yu ñaawul yi. remercier sama assistante yi Maymuna Ngaati ak Ndey Seen. di remercier sama waa famille du ma taay ci di ko wax. remercier sëñ bi. waaw moom du ma bëgg di ko remercier. waaw moom ndax damaa bëggul cat dugg ko waaye xam nga nu may def. li sama yaay daa wax. nee na ñaan. dafa gën gërëm. dëgg la moom maa ko bàyyi ak yàlla ndànk. dëgg la di leen remercier yéen ñëpp di leen wax nag bu leen fàtte abonner aimer partager pour plus de visibilité. Merci d'avoir suivi et à la prochaine.